kenn gisul waaw kenn ku ne xam nga sa bopp bu fekkee da ngaa bon xam nga ko bu fekkee da ngaa kàccoore xam nga ko bu dee da ngay weddi mooy yàlla xam nga ko kenn ku ne boo dee weddi mooy yàlla xam nga ko nit moom mën naa àtte bopp balil insaanu ala nafsihi basira lu la gaa yi wër naan da ngaa baax yaa gën a xam ne baaxoo xam nga ko de ndax da ngay weddi def yoo xam ne fii wax dëgg yàlla jaaduwul xeeti mooy yàlla yooyu wala yaasu billahi taala muy yées nag mooy yàlla yi nga xam da nga koy def di ko làq nga xam ne day mel ne yow da ngaa ñàkk kersa sa diggante yàlla day mel ne maanaam mbindee fi sax nga gën a rus ci yàlla ku ci newoon ci lu mel noonu sax bu ab yëngu amee nga daal di defe ne daanaka xaw ngaa dee ndax am na kuy ñëw ba noppi boo noppee la jàkkaarloo yow sëriñ bi loolu musiba la sëñ bi na yàlla musal ci loolu wàjji yàlla na yàlla dimbale ba duñ ko mooy ci saahir ak baatin mooy yàlla sa xëy na maanaam niñ bindee doomu aadama rek waaye aka doy waar te ñaaw waay aka doy waar te ñaaw maanaam koy mooy nga ne suñu borom mooy yàlla olof ni mu ko waxee moom mooy yàlla ak garaaw baat boobu dañ ko miir rek waaye baat bu garaaw gi noonu mooy yàlla yàlla ci yàlla musal jaamu yàlla gën a wóor de waaw mooy yàlla moom dara wax di yàlla dara bokk waaye li am solo fa yàlla mooy yàlla li ci xol bi lay xool yonent yàlla Muhammad nee na inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru waaw xool leen foo xam ne fa la yàlla lay xool loolu tiitloo leen yéen ñi toog barab boo xam ne maanaam suñu borom foofu doo nga lay xool maanaam xool bis penc borom bi nee na yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salimin illa man ata allaha bi qalbin salim xol bu mucc mooy jëriñ fa suñu borom subhanahu wa taala